li yonent bi daa waxoon ne kenn ci yéen bu faatoo ba ngeen suul ko ba noppi bala ngeen a dem na am ko taxaw ca fa tolloog bopp ba daal koy woone diw doomi diw jaar ci turam ne ko diw doomi diw ne boo ko waxee loolu boo ko woowee noonu dana la dégg waaye du mën a tontu nga waxaat ko diw yow diw doomi diw danga koy woote bu ñaareel bi nee na dana jug toog nga waxaat ko yow diw doomi diw muy woote bu ñetteel bi nee na bu ñetteel bi moom fala lay tontoo ne la arshidna yarhamukallah mooy gindi ñu wax ñu lu ñu jëriñ yàlla na yàlla yërëm nee na néew bi bu ngeen ko woowee bu ñetteel loolu lay wax waaye yéen di ngeen ko dégg nee na nag boo ko woowee woote bu ñetteel danga koy wax ne ko uzkur maa xarajta alayhi min ad-dunya shahadata an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa annaka radita billahi rabba wa bil islami diina wa bi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyya wa bil qur'ani imama loolu nga koy wax mooy yow diw doomi diw woo ko ñetti yoon ne ko fàttaliku la nga génne woon ci àdduna mooy seere ne amul benn buur budul yàlla muhammad ndawul yàllaa ko yónni seere it ne gërëm nga yàlla muy sa boroom gërëm it lislaam mu doy la sëkk diine gërëm it muhammad mu doy la sëkk ab yonente gërëm it alquran nekk sa imaam sa njiit bi lay gindi di la jubal loolu su fekkee mënoo ko wax baat yi ñu wax man ko waxee noonu ci wolof ci làkk ba nga dégg rek leen loolu boo ko waxee malaayka yi war a laaj muy Munkar ak Nakiir dañuy xaarante ñaar dañuy diglante daanaka kenn du jekk-jekk dem di ko laaji bu ñu xaarante ba yàgg